ñu dem nag ca football ba léegi nii la nag Vox Populi nañu Achraf Hakimi moom nag moo mujj nekk meilleur joueur africain jox nañ ko kubba en tout cas ki nga xam ne nag moom mooy Ferdinand Coly ci Les Échos yéenekaay nee na nag xam nga dajale ay ndaanaan deful équipe am nañ ca ñoo xam ne nag dañ leen a war a respecter dëggantaan ndax lañ fa jot a dund yàggaay ba Sadio Mané Kalidou Koulibaly Edouard Mendy Idrissa Gana Gueye moom nag nee na moom Ferdinand Coly en tout cas Maroc moom dana nekk équipe boo xam ne bu naqaree football la nekk moo Congo équipe yu naar yooyu nag Maghreb bi nii ñoom tamit nag dañoo mës a kon dangereuse loolu daal jàppal ne ki nga xam ni maanaam moom mooy Ferdinand Coly moom moo xam ne loolu ci wàllum football bi ba léegi record yéen a kaay ñëw ak ñun ci nañu suñ ñaari match yi nga xam ne nag moom la ñu football contre Brésil mu dóor ñu 2-0 ñu football ak Kenya dóor ko 8-0 ay leçon nag képp lañ ci kon a jëlee loolee nag ñëw ci point actu sport nañu Sénégal day perte na kon benn place ci classement wu FIFA jóge nag ci 18e place dem kon ci 19e place kon nag mbokk yi loolu nag moom moo nekkoon tey xëtub yéenekaay yi ci condition bi ñu nekkee nii nag moom moo tax ñu ne nañ leen jéemal rek defal leen kon ab revue des titres ci kanam tuuti ñu daal di koy yaatal nag ci revue de presse bi incha allah.